yéen ñi baaxoo siiwul seen bu mag bi di Ndam TV ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax di leen siyaare tey am mbégte bu baax a baax di jàkkaarloo waan ak yéen tey jii ci suñu émission bi nga xam ne da ngeen koy baaxoo di ñu bàyyi xel bu baax tey jii nag ñoo ngi jàkkaarloog sëñ Mamour Sylla bëgg Bamba borom bitel yi muy borom baatin di borom xam-xam yàlla dogal nag bari wax ji bariwul waaye nag tey jii mu war a ànd ak ñun ci suñu émission bi sëñ Mamour ginnaaw buñ la nuyoo dañ lay bàyyi rek nga daal di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñu seetaan bu ko defee ñu daal di dugg ci biir waxtaan bi. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di siyaare mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel ñëpp di nuyoo ci nuyoo bi gën a matale tamit asalaamaaleykum wa rahmatulah suñu seex ñu ngi siyaare bu baax a baax. ok jërëjëf sëñ Mamour ci nuyoo bi mu mel ne tey dañoo ñëw dalal la ngir fas yéene waxtaan ak yow ci ay tomb yu xaw a fasanti ko mu mel ne jamono ji ñu ngi bàyyi xel nu bari ni ku jóg rek yaa ngi dugg ci wàllu ñaan gi léegi nag ñaan moom basum ñaan maanaam fu mu tàmbalee. waaw jërëjëf suñu seex basum ñaan de fi mu tàmbalee mooy nga jug gëstu ji. te xam lan mooy lasraar. waaye jamono ji moom léegi dafa toll foo xamante ni daanaka nit ñi dañuy toog maanaam sol sa yére bu rëy rek jug ne da ngay ñaan te xamoo sax maanaam lan mooy sarti ñaan. ndax lasraar des ko war a jàng donte nag am na ñoo xam ne dañuy taxaw ne des koy lasraar maanaam ñaan dañ koy doon. am na ñuy wax loolu waaye maanaam doon gi de ci la waaye maanaam jug gëstu ji da ci bokk. ba xam-xam bi nekk fi. ba xam-xam bi nekk fi. nag moom ba jàng jotee dañoo jug jàng ba gëstu jotee ñu jug gëstu ji loolu moo tax maanaam lasraar suñu borom mi ngi ciy dimbali bu baax a baax a baax a baax di ñu ci am ay résultats yoo xamante ni maanaam ñii jëflanteel mu xam nañ ko bu baax a baax si. ok jërëjëf sëñ Mamour ci leeral bi mu mel ne ginnaaw jàng gi ak gëstu gi tamit waaye sëñ Mamour ñu loolu laaj ba xam doon na nga ko maanaam sëñ Mamour amoon na waajuram bu ko daan def wala maamam. waaw mooy li ma wax sànq ci biir wax rek maanaam lasraar moom da ngay jug nga jàng ji ko. même bu fekkente ne say maam daan nañ ko def wala say baay daan ko def même ñoom buñ la tegee ci yoon bi sax maanaam li yokku li nga xam ne moom moo lay mottali yow. mooy nga jug gëstu ji mu jaral la nga dem dëkk ak dëkk ñun nag maanaam ba jàng jotee li ma ko waxee sànq rek ba jàng jotee jug nañ jàng ji ko ñëw fas yéene ci toog jimbali ci jàmm yàlla yi waaye lasaraar moom même boo ko doonee ci sa wayjur wala ci sa maam ak ci kooku mën a doonee li nga xam ne moo lay gën a mottali mooy nga jug nga jàng ji ko ba xam li nga war a xam toog fas yéene dimbali jàmm yàlla yi sëñ Cheikh. ok jërëjëf sëñ Mamour bëgg Bamba borom bitel yi mel ne question bi leer na lool yéen ñi ñuy bàyyi xel nag ci site bu mag bi di Ndam TV sëñ Mamour dañ la doon laaj wàllum seet ndax mu mel ne jamono ji maanaam cëslaayu ñaan li ci jiitu mooy seet ndax nit ki du ñëw di la ñaanloo rek ngir nga tëb rek ñaanal ko faaw nga seetal ko waaye nag mu mel ne seet gars yi dañ ko woyofal lool ndax da ngay gis ñu naan dañuy adat jël turu yaayam ak turu baayam am na ñoo xam ne sax dañuy jékki-jékki sax di ramdu ay tomb sëñ Mamour bu ñu la doon laaj ci wàllum seet looñ ciy leeral seet. waa si Cheikh yooyu ngi wax yëpp dafa am ci seet. ndax tey ji wàllum seet dafa mel ne ki nga xam ne nii dafa tawat. dikk ci hôpital kooku li ñu ko war a njëkk defal mooy analyse defal koy analyse ak ay rajo seet ko ba xam ci lan moo ko dal mais nit ki wóoroo am client boo xam ne dafa ñëw ci yow gis la soxlaam même bu dikkee wax la soxlaam ne la sama kër gi dama koy jaay te daa bëgg mu jar wóoroo yëkkati bay rek wóoroo yëkkati la nga xam ne mooy jaral kër gi nga jox ko déedéet da ngaa war a seet kër gi lu ko tey jar ba nga ko doxul seet nag suñu Cheikh daa bëri ay façon lool ndaxte maanaam seet ci wàllum ndox am na seet ci wàllum suuf am na mooy comme ni nga ko waxee léegi seet ci wàllum tabian doomu aadama bi am na seet ci wàllum biddiw am na seet ci wàllum adat nga xam tur ki xam tur bi xam turu waajuram yëpp dafa am yooyu yëpp nag maanaam ngir nga gën ci mën a yaatal suñu Cheikh da nga ko war a jàng ba xam ko xam lii maanaam boo ko defee ndax lii ndax dana baax wala du baax maanaam xam-xam daal des koy jàng suñu Cheikh waaye seet moom dafa nekk mbir moo xamante ni maanaam képp ku ko xamee da ngay ñaan nekk ci wàllum lasaraar di ci yëngu maanaam moom seet moom da nga ko war a man bu baax a baax gis naa nag ñoo xam ne ni dañuy taxaw ne maanaam boo dikkee mën nañ laa seetal wax la couleur bi nga sol wax la maanaam nootu dëgg yëpp loolu lépp am na lu ko gën maanaam seetal nit ki wax ko fa nga xamante ni ne fa lay jaar ba réussir maanaam loolu daf koo gën tey jii nit ki bu fekkente ne ñëw nga ñu seetal la wallahi lazim ba nañ la teg ci yoon woo xam ne nii ñaan sax mën nga caa bañ a jaar génne loolu ay sarax yoo xamante ni boo ci jaaree
war naa ko ci tuwaane maanaam ñaan sax mën nga caa bañ a jaar ñaan lu mën nga caa bañ a jaar ndaxte sarax moom amul lu mu mënta fànq nit ki bu fekkee ne fexe na ba seetlu xam lan mooy saraxam ak lan mooy saraxu tabiam lan mooy saraxu biddéewam xam lan mooy couleuram war naa ko ci Seexul Xadim kooku moom maanaam dafa mel ne koo xam ne nii dafa jógee Dakar jaar ci apias rek jëm Touba ak ki nga xam ne dafa jaar ci route nationale ki jaar ci apias bi moo koy gën a gaaw foofu ki nga xam ne nii maanaam seetlu na ba xam ay saraxam xam ci nan la war a doxee ci addunaam kooku maanaam ay mbiram day léppay jàppale. ok jërëjëf sëñ Mame Mor borom Biteli bëgg Bamba mu mel ne ni ma déggee nga leeral ni kon nit koo gis muy dox ci àdduna am na loo xam ne mooy ab saraxam bu mu war a di génne te kooku nit ki bu ko xamee mën naa ay mbiram dina baax kon ni ma déggee nga wax ni kon ku jokkoo ak yow tey jii mën nga koo wax lii nga xam ne mooy saraxam ba bu dee jaaree ay mbiram dana baax. wallahi lazim maanaam noonu la demee gis nga sarax moom dafa nekk mbir moo xamante ni maanaam mbir mu efficace la ci jafe-jafe doomu aadama ak ci bëgg-bëgg doomu aadama tey jii nit ki bu fekkee ne ni ma la ko waxee sànq rek bu fekkee ne fexe na ba xam ay saraxam ak xam lan moo xamante ni maanaam li koy génnee ci jafe-jafe yi maanaam loolu moom day dem rek jëfe loolu mu jeex waaw wàllum sarax moom dafa nekk lu am solo ci doomu aadama waaw nit ki nag war naa fexe ba xam ay saraxam xam tabiam xam lan mooy ay saraxu tabiam xam lan mooy saraxu biddiwam ak ay couleuram lépp da ko war a xam waaw suñu seex. ok jërëjëf sëñ Mame Mor mu mel ne tontu bi am na solo lool ku bëgg a jokkoo ak sëñ Mame Mor Sylla bëgg Bamba borom Biteli da ngay jokkoo ak moom ci numéro bi 77 664 24 28 sëñ Mame Mor kon jërëjëf mu mel ne wàllum seet li nga ci leeral am na solo lool dama bëgg nag ñu ñëw ci wàllum kaaraange mu mel ne jamono ji may wax ak yow nii kaaraange am na solo lool ci dëkk bi waaye nag daa mel ne ñi ko man ak ñi ko am bëriwul sëñ Mame Mor boo ñu ci doon leeral ci wàllum kaaraange maanaam say kaaraange noo koy joxee am na ñoo xam ne ndomba la am na ñoo xam ne ay càngaay la yow it sëñ Mame Mor boo doon jëflanteeg nit ci wàllum kaaraange lan mooy say mbir ci wàllum ndax suñu seex kaaraange danañ ci liggéey ci ndomba waaye ndomba yooyu ànd naa ki càngat yooyu noonu bala nga caa càngoo da nga ca naan soo koy sangu mu ànd ak ndombam yooyu danañ ko ci liggéey war naa ko ci borom Tuuba laa léegi nii am naa ci càngat goo xamante ni maa ngi koy def wala kaaraange goo xamante ni gi ànd ak càngat maa ngi koy war ci Seexul Xadim ni bis boo ko sangoo wala nga jëfandikoo ni ma la ko waxee maanaam moom liñ naan lumu moom mooy kaaraange googu lumu moom nga tuddee ndomba gi moom laa tuddee ndomba gi lumu maanaam kooku ku la laal ku nekk dana yàqu ku la liggéey ku nekk maanaam liggéey bi dana këpp ci kaw waaw kaaraange moom dafa nekk lu am solo suñu seex ci doomu aadama surtout ci jamono ji ñu toll nit ku nekk dafa war a am kaaraange ndax kaaraange moom dafa nekk lu am solo suñu seex dëgg la de kaaraange gi nag képp koo xam ne bëgg na ko rek maanaam da ngay jaar ci numéro boobu rek 77 664 24 28 ñu jëflante incha allah baax na kon mu mel ne mbokki internet yi képp koo xam ne kaaraange yitteel na la boo jokkoo ak sëñ Mame Mor Sylla bëgg Bamba mën naa ni beleen da yaa koy raw daal ñu ma déggee nga wax ni muslaay maanaam moom it ba tey moo kaaraange ñoo yem wala yemuñu waaw fi ne ni maanaam muslaay daanaka mën naa ne moom mooy kaaraange rek ndax tey jii fekkee ni nit ki wit na muslaay lu bare suñu borom mën la ciy musal mooy lu mel ne ci accident ci xeetu accident ak ci xeetu njabar ak ci xeetu yàqu-yàqule wàllum cat loolu lépp mën naa dugg ci muslaay wàllum cat nag faw ma dugg nag maanaam dafa nekk mbir moo xamante ne nii moo mel ni nit ki xëy suba ndekki añ reer maanaam noonu la cat mel ci doomu aadama cat fi ñu toll nii tey jii mën ngaa sangoo cat léegi génnaat te ñu catawaat la léegi nit ki suñu seex mën naa yor ab xaalisam jekk-jekk rek naan sama xaalis bi wala mu génnee ko ci internet bi maanaam fu mu toll di ko wane wu kooku rek desaa rek maanaam cat na boppam kon maanaam cat moom dafa nekk loo xamante ni lu doomu aadama di war a muslu la musluwaay nag boo ko amee dëgg daanaka suñu borom mën na laa musal ci yooyu yëpp di xeetoo cat sa bopp ak yu ci bare ak lépp loo xamante ni ay gàllankoor yi àdduna la si seex jërëjëf sëñ Mame Mor mu mel ne leeral yi leer na lool ci wàllu muslaay mu mel ne sax damay gis ci ñenn ñi dañ maa liggéey fekk ni cat moo ko jàpp ndax cat bu la jàppee da ngay dem ba jàpp ni sax ay nit la liggéey te fekk ni yow cat moo la jàpp xool ko ci garab mi rek bu ko nit ñi tombee bu ci nit ñi naan garab yi bu yàggee daanaka moom ay xob rek ngay gis jërëjëf sëñ Mame Mor dañuy ñëw ci wàllum wàllum bayre boo ñu ci doon leeral sëñ Mame Mor ak yow yi nga xam ne da nga koy faral di joxe ki nga xam ne bu ñëwee jokkoo ci yow ay mbiram nu muy dem ci wàllum bayre suñu seex bayre dafa nekk lu am solo
ci doomu aadama. bayre nag bari naa ci ay façon yu bari yoo xam ne nii dama ciy liggéey. lu ci mel ne tàggum segal. dama ciy liggéey bayre. lu ci mel ne tàggum kacab dama ciy liggéey bayre. waaw tàggum segal moomu nag ak tàggum kacab bi tamit dama koy boole di ci liggéey bayre. ñoom ñaar yooyu dama koy boole di ci liggéey bayre. ginnaaw moom boo jëlee segal bi moom à part rek bayre la. jeex na jël kacab boobu à part waaye ñoom ñaar ñëpp. ñoom ñaar ñëpp dama ci jël. moo mel ne boobu moom lu mu war a mel. moo ngi mel ne nga jël euro rek jël dollar ñaar yëpp xaalis la waaye fi mu ne nii boole day gën a bari. noonu la demee. waaye nag bayre dafa nekk lu am solo. fi mu ne nii li ma ko waxee sànq rek am na bayre yoo xamante ni bis boo ko laalee bala moo gën a mën a jàpp dëgg maanaam da nga dugg kaso génnaat. moo xam da nga ciy dugg am ci une semaine moo xam da nga ciy dugg am ci weer. fan yi jàll rek am na ci benn tiktoker dëkk Touba gii damay bañ a jaar ci tur bi. maanaam boo xoolee bu ma jàngatee yëf yi bu baax a baax maanaam noonu la def maanaam am na bayre yoo xam ne nii maanaam balaa say mbir ndox dëgg foo nga dugg kaso génnaat suñu seex. maanaam dugg gi moom moo xam dañ lay tuumaal wala benn moo xam waaye faaw nga dugg kaso. waaw foo nga dugg nongu seen génnaat moom moo xam dañ lay tuumaal moo xam da ngaa def moo xam defoo waaye moom kaso gi moom faw mu am moom. waaye boo génnee moom bayre moom. boo génnee lépp ci lay baax. boo génnee lépp loolu laal daal mu jóg ca kaw moom. loolu laal mu dox maanaam ay day mbaam sax boo ko jàppoon di ko jaay sax ba ci Seexul Xadim ni ñu jëm. kon de loolu de xanaa. cay bayre loolu de xam naa bu ñu paree da nga ma ci fexe kii rek. waaw man rek kaso gi laa ñëwut rek moo ma ci jaaxal. jërëjëf sëñ Mame Mor Bamba borom biteel yi. jërëjëf ci leeral yooyu nga xam ne leeral na ko ci wàllum bayre. jërëjëf sëñ Mame Mor damay ñëw ci laaj bi ci topp rek wàllum soxna su taxaw maanaam ki nga xam ne moom dugg na ci néegu sëyam am benn yoon doom waaye mu toogaat diir bu yàgg amu ak ki nga xam ne moom it ba mu ci duggee ba nii may wax ak yow moom amagul doom kooku noonu tey jii bu jëflante woon ak yow sëñ Mame Mor yan tegtal wala maanaam bu jëflanteeg yow ba xam ay mbiram dana baax ci wàllum soxna su taxaw. jërëjëf suñu seex ci laaj bu am solo boobu maanaam loolu moom ñoo ngi ciy liggéey lu am solo boo nappee ñoo ngi ciy jëflante ñoo xamante ne nii wax dëgg yàlla ñi ci gis résultat muy koo xamante ne nii maanaam bi nga duggee ci néegu sëy ba léegi ëmb bu yàqu sax mosoo koo am ndeysaan seeni goro ak ñenn ci waa kër gi di leen tuumal lu métti ngi noonu suñu seex. dëgg la ba ci toppaatit mooy ki nga xam ne nii daa am benn doom wala mu am ñaar doom daal di taxaw toog ay at yoo xam ne mënut a amaat doom kooku it ñu ngi ciy liggéey lu am solo ba ci toppaatit mooy ki nga xam ne nii maanaam heure bu ëmbee mu yàqu wala doom jum am mu dellu kooku tamit ñu ngi ciy liggéey lu am solo loolu lépp nag lañ boole di ko liggéey ci lii suñu seex. mooy lii ngay seen nii. waaw loolu képp moo ko tax a jóg lii képp koo xamante ne yàlla dogal na ne maanaam waxtaan nañ ba déggoo ci ba nga am ko mooy fas yi nga xamante ne day ànd téere bi àndaat ak yeneen fas yoo xamante ni ci la ñuy dugal sa tur ak ci tur way jur bu jigéen maa la koy génneel ci suñu tubaale lii boo ko takkee suñu borom mën naa def sa tur bu baax a baax incha allahu taala waaye daal képp koo xamante ne nii maanaam sa aaju nurtu faju suñu seex ci wàllu gii nga xamante ni mooy wàllum am doom maanaam si vidéo bi moom yàlla bokk si tan te yàlla bu mu déggoo ak yow waaw maanaam lii daal lu am solo la ci wàllum koo xamante ne ni maanaam day ëmb muy yàqu wala boog muy am doom muy dellu wala boog muy jur bi sàgg mënut amaat doom maanaam loolu lépp moom suñu borom ñu ngi ci dimbali bu baax a baax ci fas yi nga xam ne ñu ngi koy joxe incha allah suñu seex. ok jërëjëf sëñ Mame Mor Bamba ci leeral yooyu nga xam ne leeral nga ko ci wàllum soxna su taxaw mu mel ne ñett yooyu nga xam ne leeral nga ko ki nga xam ne su amee bu ëmbee day tuuru wala bu amee doom mu dellu wala ki nga xam ne am na ñaar ba ñett taxawaay bu yàgg wala ki nga xam ne amagu ko su jokkoo ak yow ci wàllum fas boobu nga xam ne yëkkate woon nga ko sànq soo leen ci déggante mu mel ne aajoom jooju dina saafaraw ci kàttanu yàlla damay laaj wàllum nopp mu mel ne nopp dafa bëri façon ngir ki nga xam ne dafa topp jigéen gi gàntal ko waaye ngir ni xolam laaj faaw mu dem noobi ko fas ko wala mu sëf ko ngir mu topp ko ak ki nga xam ne moom it dafa dugg ci jigéen ngir am yéene mu doon soxnaam ngir mu nopp yooyu yëpp di fa wàllum nopp sëñ Mame Mor yow yan nga ciy liggéey ak ku ci jokkoo ak yow yan yoon wi nga xam ne mooy boo ca jaaree suñ borom def aajoom jooju faju jërëjëf suñu seex wàllum nopp de bu ci ñëpp meloon na man yàlla xam ne kenn du nopp kenn bu ci ñëpp meloon na man kenn du nopp kenn ndaxte na ma yàlla ngeen baal ma waaye ñàkk fayda mënut weesu nga gis nit bëgg ko bëggu la nga dem jëm ci sëriñ di ko nopp ngir mu bëgg la loolu moom ñàkk fayda mënu ko weesu waaye nag am na ñoo xam ne foofu la seen xel toll te am na ñoo xam ne dañoo bëgg fayantoo
waaye man nag moom maa ngi toog ci ni ko sama waa ji di waxee rek sama waa ji fanaan ni mu koy waxee rek maa ngi ci vaaduraat képp ku ma ci fekkee ni ñu ànd dem rek maanaam li ma pour mu leer maanaam li nga bëgg rek moom dañ ci dem waaye am naa ci nopp boo xam ne si jeex du ma ko defal koo xam ne yorut maanaam yorut xaalis waaw ndax nopp gi maanaam nopp gi efficace wala efficace moo tax du ma ko defal koo xam ne yorut xaalis koo xam ne nii maanaam xaalis bi tàll moom nga teg ci taabal bi ma liggéeyal la ko xam naa ëpp du ñëw moom noonu lay demee waaye suñu jeex ñu ngi ciy liggéey yoo xamante ni wax dëgg yàlla ñu ngi ci am ay résultats yoo xamante ni am na ñu bari ñoo xam ne nag maanaam nopp moom suñu jeex dañ ko yombal lool te fekk nopp moom bokk na ci li nga xam ne ni moo gën a jafe ndaxte li nekk sam xel yow ma génnew ko sam xel def ci li ma bëgg loolu ku ne la yomb na maanaam waxu loolu loolu da yombul am na ñoo xam ne dañu ko yombal lool banaan la nopp joni ak nopp 24 heures am na ñoo xam ne ni ñu ngi ciy wax loolu waaye daal man de moom ci kàttanu yàlla maa ngi ciy liggéey yoo xam ne nii wax dëgg yàlla ñi ma ciy liggéeyal maanaam buñ doon téeméer nit la 99% yi moom ñoo ngi ci gis seen résultat bu baax a baax am na ci ñoo xamante ni tamit loolu bëgg naa ñu baree bari xam ko mooy ñoo xamante ne yàlla suñu borom bu mu leen di bind kenn mënu ci ñoom dara ndax suñu borom moom moo leen sàmmal boppam kenn mënu ci ñoom dara mënoo leen fexe ba jàpp leen ci gàllaaj wala nga nopp leen mu jàpp leen loolu moom mënut am ak foo mën a jaar nag foo mën a jaar boo leen jaaree ci tabian ak foo mën a jaar mënoo fexe ba jàpp leen kooku suñu borom moo ko sàmmal boppam moo leen waajal waaw suñu borom moo leen waajal kon nag loolu bëgg naa ñu baree bari ñu xam ko nag loolu tamit ngir nga xam ko nag foofu nag nga mën a seet xam kii ba xam ndax boo ci duggee da nga ci am résultat wala doo ci am résultat noonu la demee suñu seex kon képp nga xam ne ni maanaam bëgg na ñu liggéey ci rek incha allah na jaar jaarwaay bu mag bi rek mooy 77 664 24 28 Serigne Cheikh lii nga ci leeral nii bëri na ci maara yoo xam ne duñ fi àgg ak yow foofu dañuy ñëw ngir ñu lekk sa xaalis waaye comme lii nga ci leeral ngir ni am na ñoo xam ne suñ borom ma leen waajal seeni mbir moom kenn mënu ci dara pour suñ borom te dañ koy xam nag waaye ngir bëgg lekk sa xaalis rek moo tax waaye jërëjëf comme di noonu nga ko leerale léegi nopp yi boo ko defee mën nga ko tojaat wala loolu mënta ne waaw Serigne Cheikh nopp mën nga ko tojaat waaye am na ci nopp yoo xam ne nii dee moom mooy tax mu toj dee maanaam moom boo xasee ba def dee rek moom dee moom mooy tax mu toj waaw fi noonu nii am na ci nopp yoo xam ne ni des koy liggéey maanaam liñ naan nopp nit ba ci biir bàmmeelam loolu nag buñu ko waxee nag misaal la waaye maanaam li feeg mi ngi dund ci àdduna maanaam du gis ku dul yow nopp mën ngaa nopp nit ki ba ci biir bàmmeelam waaye nag ci kaw nga xam fa ngay jaar ak na ngay def ak mu nekk koo xamante ne nii kii suñu borom tegu ci loxo waaye am na ñoo xam ne nii suñu borom moom moo lay sàmmal boppam si Cheikh ok kon jërëjëf sëñ Mame Mor Badou Bamba borom biteel yi mel ne tontu bi leer na nañ ci ki nga xam ne dafa bëgg wàllum nopp waaye mu mel ne daanaka nag dañuy dugg ci wàllum làmb ji actualité bi nga xam ne moom lañ dëgmal muy diggante Modou Lo ak Sa Thiès polémique bi bëri na lool ci côté Sa Thiès côté Modou Lo mu mel ne mag la ak gone ci ni ma ko mën a waxee waaye boo xoolee benn génération bi la waaye nag daa mel ne gone gi daa soxla te it mag mi tamit am fu mu jaaroon nag mag ki nga xam ne moom lay bëreel xëy yi xaw a ñaaw ndax boo xoolee rakk ji mën naa ne la ko daan ñu ci mag ja xëy na est-ce que mag ja du ko jaarale foofu kon jamono ji sëñ Mame Mor boo ñu ci doon leeral 100% bi ci kan la féete ci ñoom ñaar ki nga xam ne daanaka jamono bi may wax ak yow nii maanaam bu làmb ji doon tey mooy daan wala ci ki nga xam ne moom maanaam daal favori bi daal ci moom la nekk daal waaw jërëjëf sëñ Cheikh lamb ji moom dafa nekk loo xam ne lu am solo la surtout maanaam ci ñaar ñi nga xamante ni ñoom ñooy bëri ndax dafa nekk ñaari champion yoo xamante ni kenn du leen nattale ci Sénégal. Modou Lo nag maanaam moom maa ngi koy conseillé bu baax a baax na moytu lu man ci jamono ji ñu toll na moytu lu man ci jamono ji ñu toll. kon sëñ bi su ma la déggee day mel ne bu lamb ji doon tey jii. kon waa Parcelles dinañ dégg mu ñëw. déedéet waxuma loolu de. dama ne Modou Lo lu mu mën a moytu na ko moytu. ci sama xel mu gàtt. ni ma ko déggee maanaam mooy 50-50 la maanaam Modou Lo mën naa daan waaye Sa Thiès mën naa daan du loolu nga wax. si Cheikh. waaw maanaam bu ñu ne mën naa nekk 50-50 mën naa nekk 90-40 lépp ci mën a nekk. du ma ne la fii la nekk du ma ne fee nekk waaye daal ku ci mën a doon ci ñoom ñaar na bàyyi xel morom ja. Sa Thiès maanaam moom Modou Lo loo koy moytuloo nga ni. Sa Thiès bu mu ne Balla Gaye jàpp na Modou Lo daan ko benn yoon jàppaat ko juutal ko bu mu wax loolu mu ko ne day dikk ne mën naa ko caxatee daan ko na bàyyi xel bu baax a baax Modou Lo waaye Modou Lo tamit bu mu ne ni ma def Ama Baldé laay def Sa Thiès bu mu ne ni ma def Boy Niang laay def Sa Thiès
kenn ku nekk na bàyyi xel sa morom bu baax a baax te Modou Lo nag lu mën a moytu moom moo ko gën fuuf ci moom waaye nag jamono jii may wax ak yow nii jamono jii may wax ak yow nii ki nga xam ne moom moo ci gën a jekku ci jamono jii ci bu moytoo mooy Modou Lo moo ci gën a jekku ci jamono jii nii may wax ak yow nii buñu bëri woon tey maa la koy waatal ci barki borom Tuubaa la gi ñël nii si Modou Lo dana ko daal waaw loolu moom maa la koy assuré moom buñu bëri woon tey Modou Lo dana ko daal waaye nag mënu ma ciy wax dara loo xamante ni lu nit mën a jàppale jamono ji kon bu ma déggee sa wax waaw maanaam ñii ñu wax ak yow bu doon làmb ji day doon na tey wala suba Modou Lo mën naa daan Sa Thiès lu leer loolu waaye comme moom it Sa Thiès tey jii bu déggoon lii ba ñëw jokkoo ak yow maanaam mën nga ko defal ab sarax wala benn liggéey boo xam ne suñ borom mën naa fànk loolu wala sëñ Mame Mor maanaam fi ñu doon nii li ma la mën a waxal mooy lii daan Modou Lo mi ngi sama loxo bi ma téye li koy daan lii daan Modou Lo mi ngi sama loxo bi ma téye kon ñàkkul ni xam naa ne waa mbokki Sa Thiès lii daan Modou Lo moom waaw maanaam Modou moom sax xëy jërëjëf sëñ Mame Mor mu mel ni daal bu ma déggee wax ji jamono ji bu làmb ji doon tey ji Modou Lo mooy daan waaye nag waa mbokki Sa Thiès buñ jokkoo ak yow mën nga leen a daanal Modou Lo waaye mu mel ne ci wàllum làmb ji laa des ba léegi mu mel ne kii di Bébé Elton daa mel ne ay mbiram jamono ji doon waar lool waaye boo xoolee ci ginnaaw moom daal loolu ba nee naan bés xawoon na ko fi am waaye nag damaa remarqué woon ci biir ay jëfam mu xawoon maanaam di def loo xam ne daal doy na waar yëfi bàyyi ma waaw yëfi bàyyi ma yëfi bàyyi ma laa ko mën a waxee ndax daan lekk bàyyi ma ba pare yenn saa yi nga koy gis mu nekk ci silbi yoon yi di sangu loolu jàppoo ne moo ko jàpp wala ay mbir yuñ ko def la wala lu mu doon si Cheikh jërëjëf loolu li ma la ci mën a wax rek maanaam nit ki mën naa nekk ci yoon bu baax di dem waaye ay gàllankoor mën naa tax mu wàcc yoon woowee ndaxte loolu lépp ngay gis mu ko daan def xëy na ba nga koy def xamul woon conséquences yi nga xam ne mën na ko ciy fekk du mu ne lam def moo waral lii de du ma wax loolu de waaye xel yëpp mën nañoo daj lool waaw dëgg la xel yëpp mën nañoo daj lool waaye nag mën na koo sori lool sax mën na koo sori lool ndax nit def na lu gën a garaaw loolu te lii fekk ko ci kon tey jii mbir bu amee rek buñ jël lam doon def rek ne lii moo ko waral te fekk xamuñu suñu borom lan la programme ay mbiram kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax waaye daal lu ci mën a xew moom mooy Bébé Elton ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko wér te suñu borom sàmm ko te ñu ngi maso bu baax a baax ay mbokkam te nag li mu leen di conseil bu baax a baax li ko dal nañ ci xoole bu baax a baax sëriñ si ndaxte man ni ma ko jàngatee ak ni mu xam noonu laa ko gisee yëf yi korte la ma gën a nuru korte kon ay mbokkam moom nañ daal di jóg bu baax a baax ci nu mu gën a gaawee ndaxte kat liy raam ci ñag bi la jëm te bu ci amee kër du gaaw a génn Sëñ Cheikh nañ ci bàyyi xel bu baax a baax waaye daal de toute façon moom maa ngi masawu bu baax a baax ay mbokkam bu baax ndaxte lii métti na lool ndaxte nit ki daan man di dimbali ay waajuram di dimbali ay mbokkam dem bi sàgg mënatu lu mu def dañ ko defal métti na lool maa ngi masawu bu baax a baax ay mbokkam waaye daal lu ci mën a xew moom nañ jóg ca ba muy teel balaa bay di wéy mbuus Sëñ Cheikh jërëjëf sëñ Mame Mor comme noonu nga ko waxee rek ci wàllum korte mu mel ne tey jii buñ jokkoon ak yow am nga ci solution daa mel ne xam naa am naa ci solution bu wér a wér buñ ci jokkoo woon kon yéen moom ki internet yi yéen ñi nga xam ne yéen ngi bàyyi xel site bu mag bi di Ndam TV képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel moo xam nga doon mbokkam wala jege ñaaleem mu mel ne bu jokkoo ak sëñ Mame Mor si la bëgg Bamba mi ci kàttanu yàlla ak tawfeexam suñu borom mën naa def jàmm comme mu mel ne sëñ Mame Mor daanaka agsi nañ ci cëppaandalu émission bi daanaka dañ koy tëj rek dañ koy tëjee maanaam mënta ñàkk ñi nga xam ne ñoo ngi lay bàyyi xel nga may leen benn secret maanaam loo xam ne daal buñ ko jëfee maanaam buñ ko defee dana baax loo xam ne daal fii nga toog nii rek nga koy baaxee askan wi ngir ni buñ jëlee nangam ak nangam buñ ko defee rek loolu moom haddiyee lay doon yoo xam ne moom maa la koy dagant rek ngir nga may ko internet yi nga xam ne ñu mooy bàyyi wàllu googu nga ma laaj noonu dinaa ci may bayre bu am solo boo xam ne nii sax moom mu fekkoon nii ma ko doon liggéey nii tey jii nii moo nekk nii jox ma woon la yàlla xam ne ne bokk na ci li nga xamante ni maanaam moom lay liggéey da ngaa fekk may soog a tàmbale rek mooy da ngay bind wasamsi wadduhaahaa wal qamari izaa talaahaa ba ca falaa yaqaafu uqbaahaa waaye aaya bu ci nekk da nga ciy dugal zayyana linnaasi hubbu sahawaati ba ca husnal ma'aab nga toppante ko noonu ba ca falaa yaqaafu uqbaahaa nga defaat zayyana linnaasi hubbu sahawaati ba ca husnal ma'aab waaye wasamsi gi ñaata lay doon mi ngi doon 14 fois
fukki wasam ak ñeent lay doon waaye aay bu ci nekk rek dugalal ma ci suy na dinaa si moom ba saawaate ba ca xusnal ma abi boo paree suñu seex wital xobi di góor xobi di góor moom ngay wit nga jël ko rek tàbbal ko ca wut benn soda parfum bu ñuy wax bin soda bi nag boo koy wit dafa am ñaari façon am na bu ñuy wax original bi ak bi ñuy wax beneen bi nga xam ne nii maam dañ ne ñeneen ñi du original waaye biñ ñi du original te jigéen ji def ci ay weeni kase boobu ngay jël boobu mooy dox ci wàllum beeri moom ngay jël nga def ko ci boo ko ci defee sangoo ko juróom-ñaari fan waaye am solo gi am solo ak résultat bi nga ciy teel a gis mën naa ne boo ko sangoo ñetti fan boo muy tuut maanaam cangaay gi doo ko eggale suñu seex cangaay gu am solo gi nii maa ngi koy may képp koo xamante ne nii yaa ngi ci daan sud bi di Ndam TV sëñ Cheikh. jërëjëf sëñ Mame Mor moo mel ne noonu moo ko waxee rek képp koo xam ni yàlla dogal nga teewlu nga ko boo ko mën a def baax na waaye boo ko mënut a def boo jokkoo ak moom mi sëñ Mame Mor Sylla bëgg Bamba borom biteel yi mën na la koo liggéey bu am solo kon mu mel ne dañuy ñëw ci cëppaandalu émission bi. sëñ Xaadim Njaay moom it ñu ngi koy ziare bu baax mu mel ne sëñ Fallou sëy taalibi borom dindi boobu di sëy Couture mu mel ne sëñ Mame Mor Sylla bëgg Bamba lii nga sol moo fi jaar muy ñetti morceau di xaftaan bu am solo lool sëñ Mame Mor mu mel ne si Cheikh dama lay dog bala ngaa yëgle waaye gis nga lu yaa ngi lii nga xamante ni nii maanaam ñëw bu ma sol suñ Fallou Seye moo ko ñëw ndeysaan ñëw bu ma sol suñ Fallou Seye moo ko ñëw te rafet la ko lool te yombale ko lool te laabir ci lool te bariwaay na nga gis suñ Muntaxa ñëw boo xam ne ni mi ngi koy sol suñ Fallou Seye moom moo ko ñëw xalifa général di murid ki nga xam ne ni moo ñëw lii ki ñëw lii moom mooy ñëwal sëñ Muntaxa waaw kii ñëw sëñ Muntaxa moo ma ñëwal maanaam mën a ñëw lool te ci yaru lool loolu taw fexe na di waaw da ngay daal di joxe numéro rek sëñ Cheikh xam naa da nga may boole ak moom rek buñ paree fii ma jaar fa rek mu jëlal ma musique bu baax rek ndax lii moom murid na lool te taw fexe na kon ku bëgg a jokkoo ak moom sëñ Fallou taalibe borom guy mbind googu 76 584 96 94 jox rek nga daal di wax sa kàddu gu mujj waaye ñoo ngi leen di bàyyiloo xel tamit képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak sëñ Mame Mor Sylla bëgg Bamba borom biteel yi da ngay def 77 664 24 28 77 664 24 28 sëñ Mame Mor ku la ci woo yow lay jot wala daa am ndaw loo xam ne mooy wuy téléphone yi. waaw jamono jii de képp koo xam ne woo nga mën ngay jot directement. waaw suñu jeex. kon baax na dañ lay jox rek nga daal di wax say. waaw jërëjëf ñoo ngi jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel diiraa bañ commencé ba léegi ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te ñaan suñu borom def jàmm ci biir réew mi ak ci bitim réew. di ñaan suñu borom faj aajo yi ci saayir ak ci baatin. képp koo xam ne nii am nga aajo yàlla na ko suñu borom fajal. barke si Amadou Bamba. jërëjëf sëñ Cheikh. kon jërëjëf sëñ Mame Mor Sylla borom biteel yi waaye ñoo ngi siyaare bu baax ak sant sëñ Saliou Niang mi nga xam ne moo nekkoon ci technique bi yoroon caméra bi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne da koy def saa su ne ñu koy ànd ak moom ñoo ngi siyaare bu baax sëñ Xaadim Njaay mi nga xam ne moo toog suñu wet yéen a ngi ànd nag site bu mag bi di Ndam TV mooy site bu mag bi nga xam ne jamono ji mooy yëngal réew mi ci kàddu gi nag yéen ngi doon ànd ak sëñ Cheikh borom yu baax yi nañ koy wax kon xam naa fii la ñuy jaare rek daal di ñaan ba yeneen jëmmi jamono ndax xam naa ni sëñ bi doyaluñ ci yow te xam naa ni mbokk yi tamit doyaluñ ci yow ndax xam nañ ni borom xam-xam ku xam li muy wax ko jàng ba pare donn ko moom lañ dalaloon tey ji xam naa kon dañuy ñaan foofu rek di ñaan suñu borom def ci réew mi jàmm wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh